tey dama lay woon nan ngay remplacer sa touche clavier ordinateur par exemple bii nii Q la QWERTY alors que su ma dee tàppee su ma bësee Q bi moom A lay indi quoi A parce que fii nii clavier bi anglais la woon QWERTY la man AZERTY laa ko bëgg a def ce qui veut dire que à la place de Q fii A laa fi war a am A bi laa war a indi fii nii te QWERTY la dama ko bëgg a def AZERTY kon fii nii Z moo fi nekk quoi. voilà après L juste M moo fere nekk M bi laa war a yóbbu fii léegi da ngay débrancher touche yi da nga koy buddi quoi mais soo ko dee buddi bul ko xëccee nii quoi da nga koy xëccee diagonale bi maanaam nii fii ngay topp quoi cat bii ngay jël par exemple damay jël fii su dee am naa we moo gën ma xëcc nii laa koy xëccee quoi gis nga dafay dañ quoi nii nga koy génnewee quoi nii. léegi ma génnee par exemple A bi sama wey dama ko dagg nag loolu mooy problème bi mais dinaa ko génnee tey gisoo jàpp naa ko ma xëcc nii après dafay dañ léegi su ma dee monter A bi damay teg rek ma bës quoi Q bi fii lay nekk quoi day nekk QSDF nii la dugal naa Q bi quoi léegi noonu laa koy toppoo ba toucher pour kii mat quoi sama wey nag dama ko dagg wax naa leen ko léegi dama ko dagg A Z fii Z moo fi nekk quoi génnee W bi gisoo mi ngi bind fii rek di jaxase damay def nii nànk génnee ko nànk voilà doo ko jaay doole quoi parce que mën nga ko yàq ma jël Z bi ma def ko place am quoi boo dee monter moom da ngay bës rek day dugg quoi fii nii W bi fii la war a nekk ma tegaat fii W bi voilà après touche bi mooy des touche M bi laay génnee touche M bi noo koy génnee quoi fii du place am mi ngi jaxase rek nii laa koy génnewee actuellement nii man maay filmer sama bopp moo tax gisu leen mais diagonale bi comme ni leen ko waxee diagonale laay topp quoi fii nii après L bi juste foofu lay nekk quoi nii nga génnee ko nànk waaw dama ko téye fii nii fii laay téye quoi nii laa koy génnewee voilà day dañ moom ni muy jaxase fii su ma defee nii day dañ na léegi dama koy jël M bi fii la war a nekk ma teg ko fii ma bës nànk voilà bu fekkee ni da nga ragal nga jox ko benn technicien mu defaral la ko quoi moo gën ngay yàq sa clavier mais soo defee ni ma la wax incha allah dina dañ quoi mais bu dee MacBook Pro la mooy ordinateur Apple yi am pomme yi ñi defar iPhone boobu duñ koy génnee ak bi bokkul quoi damay bañ ngeen yàq seen ordinateur léegi xool leen léegi c'est bon quoi. Voilà, dem leen ngeen abonné ci chaîne YouTube Yada High Tech pour d'autres astuces.